bon ma def benn démonstration test différentiel bon def naa ko sous tension instant yi mu ngi sous tension donc fi ngay testé fii yi mooy bouton test bi par exemple boo defee nii tak gis nga coupé na mooy waral mooy war ne mu ngi fonctionner normalement boo defee nii gisoo fii chaque 3 mois chaque 2 mois chaque 1 mois chaque 1 mois sax boo ñëwee fii boo bësee nii tak nga xam ne sa disjoncteur différentiel mu ngi normal ba léegi mais notez bien que courant bu fekkee courant dafa coupé wala amul courant nii lay def gis nga bu fekkee courant dafa coupé boo defee nii lay def mais bu fekkee courant am na moom nga def nii wàccul nga xam ne disjoncteur différentiel bi moo am problème et interrupteur différentiel moo am problème donc kon il faut nga woo électricien lii moom immédiatement boo ko gisee rek woowal électricien moom lii pour client yi la électricien aussi nañ ko wan seen client yi ne leen chaque 1 mois boo ñëwee chaque 1 mois boo ñëwee del bës fii chaque bouton test bi boo defee ni nga xam ne disjoncteur bi baax na mais boo defee nii fii am courant ba pare nga bës nii tak wàccul nga xamante ne am na anomalie parce que courant bu ñëwee rek normalement dafa war a kii tant que mu ngi fonctionner moom bouton test bi saa yoo ko bësee dafa war a wàcc tak